mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee. inni a'ishuha bika wa surriyataha min as-saytani rajim rabbi a'udhu bika min hamasati sayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rasidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey nag dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bu am solo la secret la boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga ku la gis yéene la jàmm fexeel ba def secret bi incha allah. xanaa bala ñuy gën a sori wala ñuy gën a yaatal ci secret bi dañuy defati ab fàttali ci suñ comme niñ koy faral di defe ci suñuy vidéo di la wax yow mi ngay gan ci page bi boo abonné gu ci seen bi nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi nii dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom lu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet dañuy def listixaar à distance mu xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal listixaar jokkool ak ñun ci benn ci ñaar numéro yi incha allah dees na la defal listixaar gu leer nañ incha allah. kon mbokk yi secret bi nga xam ne moom la leen indil tey mooy salaamun qawlan min rabbir rahim. nga fexe ba bind ko 313 fois waaye boo koy bind bii yoon da ngay ubbi miim yëpp boo ko ubbee ba pare sa turu ngay jël nga dugal ko ci biir ak sa turu waajur bu jigéen salaamun qawlan min rabbir rahimin moom ngay bind 313 fois 313 fois mbooleem miim yëpp da nga koy ubbi boo ko ubbee nga def ci sa tur ak sa turu waajur bu jigéen. boo noppee nga wut nga aw ko maanaam ndomba ñetti gaw yi nag maanaam doomi kooraay lay doon kooraay ku ko xamul mooy doom yu wëttéen moom la ñuy awee gaw yi nga fexe di ko takk waaye mbokk yi ndomba gu yéemee ngi nii ndomba la goo xam ne képp koo xam ne takk nga ko insha allahu rabbi foo man di dem jàmm rek ngay am doo dee ci accident ak yeneen yu bare yoo xamante ni secret bi làmboo na ko. mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ci yëngatu moom Mbacke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu koo yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri ne te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbacke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbacke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28
28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbàkke borom baax bi seen coono jeex na.